waaleykum asalaam. alwaa noo def. dégguma ko kay. lan. conférence su grande dame. macha allah. xam nga ne je suis partante. yow bu ma ko kenn waxul sax yow boo ma ko waxee rek damay dem. waa pare naa. yow booy solu rek wax ma. pare naa. waa mais bul ma fàtte nag li ma waxtaanoon ak yow. mooy ki nga ma war a booleel. pour affaire maas waaw. non sëriñ bi foog yow yaa ma ne dafa mën. foog mu lista xaaral na. xam nga jaboot moom jàmm rek kay mbokkam. te ku fi sonn rek dooma la sonal. yónnee ma ko rek message. numéro am rek boo ma koy yónnee ma koy woo. jeex na maa ngi lay déglu. waa kay merci beaucoup. kër gii moom intimité doo ko fi am fooy waxee sax ñu sone jaaxal na ma doo noppala ko de. biddéew wàccagul de. Biddéew moom moo woo. biddéew ma ne la woo. Biddéew moom moo woo pour ma ñëw commencé ko dagal ko soble. yow la woo bàyyi ma fi. kañ la woo. wala ma sànq. baax na dem. Miss. oui. maa ngi xëy. yaa ngi ñëw daw. waaw maa ngi dem. waaye doo demee noonu nag. ah. ba fàtte woo li nga ma waxoon. su ma liggéey ma wàcc tay dinaa fa jaar naa fa dem waxtaan ak ñoom pour jéem ko jëli. su fa nekkee di dëgër loog te am kii dama ko fay bàyyi. déedéet doo ko bàyyi. non du ma ko neexal de. bu ko topp ci yooyu. Miss du ma ko neexal. def ay yëfam nii di sagu noonu rek mais bu ko topp. mais est-ce que xam nga ne li may def nii yëpp faama taxul su ma fa demee di ko jëli moom taxul li nga ma ñaan moo tax mais yow xamoo ne famille bi dama leen a xam yàgg ak ñoom ratt nan ma ratta ba billaay. Maanu jeexal day laaj yaa ji di laaj. waaye buñ la rattaa dafa war na bébé. sa famille lañu tamit. dañuy waxati sa mën a seytaan à ce soir. ok on se soir allez bébé. bonne journée. allez au revoir. bye bye. non dan dafa neex. waaw mais vidéo baataarewul. foo ne woon. xoolal daa amoon benn boutique bu ma dem nga couvrir. xam nga jamono ji buzz maa ko téye en main. Buzz. damaa xew na. waaw mais mes amis love mes amis Sénap tey nag plat bu doy waar laa lay indi maa ngi chez vidéo. vidéo tey plat bi la la. ceebu yàpp ñebe. gars yi yéen ko déggandoo. vidéo daal chaque jour ak fu muy génn xool mes amis love mes amis Sénap one love. salaamaaleykum. na nga def. ça va bien. ana mère. waaw merci beaucoup. waaw wool ma ko wax merci.
Leïla, il faut que je parle. Ah, tu vas partir déjà? Ah, Non, mais écoute. reste. Au moins, tu coupes le jeûne. C'est bientôt l'heure. Mas, il a insisté comme un gosse, quoi. Il m'a dit, ouais, pas assez de gnôle, bognol, hein. Limite, il me voit pas, il meurt, lui. C'est un boy. Faut que je rentre. Mais la prochaine fois, moi, je vais t'inviter, tu vas venir manger avec nous. Ça te Bien dit? sûr. Oui, oui, bien sûr. Inch'Allah. Je vais venir, Inch'Allah. Fama Fama kaay wuyu kër moom kër la lay wax ak lu mu lay wax te mi ngi noonu rek. kër dan la lay wax kër dan ñëwal kaay kër dan la xàmmewul woon ne moom la tooga doo ko nuyu kër dan amul solo. amul solo. maa waxoon sa yaay ma ne ko li ma bëgg a wax daal dama bëgg nga fekkee ko ci seen kanam. dara indiwuma nag. dëgg la lu dul sa ñetti yére ñeenti yére yi nga fi indi nga jël say bagage ñu dellu kër ga. wallaay loolu kese wallaay la ma wallaay wax nga lu ma neex da koy def incha allah. wuyu muy jën yow kii jël si la nga naan demuma ñibbi ma la wax mais nga teg ko fan. yow li nga ma wax nag li nga ma wax fan nga ko teg danga ma traité de infidélité ay am jëkkër am far danga salteel sama der fii laay toog ba mu setaat diggante jëkkër ak jabar lu ne mën na cee am gis nga xamal luñ la waxul xamal lu lees waxul duma dem duma dikk duma yónnee yow jeex na loolu leer na looloo leen maa ngi xaar nag fii ba suba laa la may soo dellu siwul ci kër ga mooy may naa la sa baat. ëpp naa wax waaw. ëpp naa wax ndox yaa ngi gamee ndox fa xoolal fase bay fase ma léegi daan. fase ma li léegi may wax naa ko sa yaay wax daan ji jeex ñetti na. gaaw a jeex dama ne suba bu la fekkul kër ga may naa la sa baat. may ma naa wax daan jox ma wax cër ji jeex na. jox ma cër bi nga ma jox ñëw ba fii rek ma am ay seet ñëw ba fii nga maa ngi dem kër ga waaw. rang bi dafa seere de waaw merci. non bàyyi mu seet bi waaw merci. gis nga rang bi yaay gumbaa jiitu la feña ci topp dafa seere yow man baa waxuma loolu mu ngi nii di tuuru nga naan lan nga wax lu tuuru bay wala nga naan ndax ko loolu niitu ba lakkale laa fi gis Mas, c'est le prototype d'un homme réglo. Un. De deux, il est dans le transit. Toi, tu es dans l'import-export. Mais ça va de pair. Viens, rejoins-nous dans le même bateau. C'est un truc qui marche bien au Sénégal. Moi, j'ai pensé à toi. Toi, tu es ma sista, tu es ma khoyed, wallah, al-adim. Oui, je sais. Arrête de... Toi, tu ne réfléchis plus. Laisse-moi réfléchir encore, s'il te plaît. Tu me promets, dans quelques jours, tu vas me revenir. Oui, oui, je te promets. Sûr. Oui, sûr. Allez, à la prochaine. Oui. Je vais t'accompagner. Oh, bah écoute, c'est trop gentil. Je t'en prie. Fama li ngay def ni rafetul Fama dan maa ko woo ñaan ko mu ñëw ba fii kenn yëgul bu bàyyi lépp lu muy def Fama ñëw ba fii rien que pour yow nga koy toroxal Fama sa jëkkër la Fama góor kenn du ko def nii. mbaraan ci boppam lu moo xam ne ca dégg ba moom muy nuur ba ca ban ba sama sëy maa ko yor maa yor sama cëggal gay maa xam lu ma fa neex ak lu ma fa naqari maa fa dund lu ma fa neex ba lu naqari ñëw ma toog ni duma ko dund ma daw ca ba may ami tànk yi ko dégg nga ma fii laay toog demuma bu dee loolu moo tax ngay arabal nii wàññi ko ndax duma dem. mais Fama dal baale yow seetuloo ci yaay seetuloo ci tamit Miss Thiam man maa la ko ñaan bàyyi lépp li nga jàppoon nga baal ko sa jëkkër la te góor kenn du ko toroxal. maa ma sama jàmm yow yaa fi nekk di muslaak góor ak di ko neexal sëy boo xam ne yow bi nga toogee ba tey jéemoo jug jéemoo puus jéemoo randatu te ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee dan baadoola la te baadoola xamul yéen boo koy jox sax duñu wax waan di ko dégg nga ma. lu wax loolu Fama. yow ñaanoo dangay forcé. ah waaw dangay forcé ñaanoo bi de da nga defee ne yow loo wuti rek am ko koo fi ñaan rek mu rus la ak sa leeb-leebal geeg sa kersa rek mu nangu nga defee ne ñaan bi bii nag nooyut du nepp du ma dem maa moom sama sëy dama fa naqari baat bi ma wax dafa ma métti dama koy faj ba mu faju jaay laa la fa cere jañari bu dee nag dama la xatal sa biir kër comme yow da nga siis bëggoo ma fee gis ah nga wax ma ko nee ma bëggoo ma gis ci kër gi ma xam nu ma def ma dem luye ji appartement mais ñibbi moom du ma ñibbi demoo Fama. dew ma ok baax na. te da nga jël say décision ferme de
Bidéo j'en ai marre de j'en ai ras-le-bol yéen a ngi may commencé soof de yéen ñëpp nag muy yow muy sama yaay yéen lan la Mass ñoo bokk ndey ak baay su mettee fii laay ñëw duma dem kër jàmbur di taxawaal fii laay toog sëy daga na tàggoo daga mais sëy dafa am fay ba ma fi ñëwee ba tey gis naa ni ngay def chaque jour nga wax ak man ay waxu ñibbil bu ma ko waxaat nag ñibbiwuma muy yow yaay yow lépp yow la yow yaay lépp yow la ku ne nga wax ak moom waxal ak Fama mu dellu ci sëyam dew ma waaw na bi xamante mais bu leen moo wati di ma yedd yërëma ko gën ndax da ngeen namm togg bu saf sap rafet lool ci melokaan bu sell seeni magi maman yi dañu leen liggéeyee ak li ngeen taamu di safale seeni togg ngir jox ko melokaan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajo nga siy def xorom togg ak magi mooy neexal sa àdduna duma ci yokk leneen fii laa mën a yem. dégg yow xam nga Fama tamit bul topp xolam xam nga Fama dafay fu jigéen nii di sagu nii rek. koo naan duma ko topp fa ngeen jëm a soriwut miis ñii xamoo leen maa leen xam ñii ay baadoola lañ yow miis xanaa xamoo ne ñii ñaay cokkeer lañ dëkkoon. ñaay cokkeer biñ fa jógee lañ dem yàq jëf li ma lay wax ca Ndakaaru bu njëkk ga la yow yaa xamut. yow ancien nga. ñii dama leen a xam miis. lu ma ñàkk ci Fama am naa ko ci yow. toroxal gu ma toroxal rek delloo nga ma bànneex googu doy na sëkk li tax ñaari jabar wóor non sérieux kon da nga bëgg wax man combler naa vide ñaar ba da nga combler le vide énormément waaye yow foo ko natt weesu na ko waaye ku am jëkkër ju mel ni yow nag dafa war a topp sa ay bëgg-bëgg nag moom loolu la xamut ay waaw moom loolu la xamut daa réer rek daa réer waaye xoolal bu topp sa xol la nga bëgg a ndogoo tey ma defal la ko waxuma ma defal la croissant ma defal la tomb saf boobu noonu def ci sama mayonnaise bati bi ban nga bëgg waxal rek du li may waxatee gi nii maa ngi nii yéeg ba ca kaw nga wàcc ma ba ci ruum bi nga ne ni yow waxuma la ndogu li de mais ni nga ma laajee loo bëgg a ndogoo rek fi mu ne wàcce nga ma ba zéro loo def baax na waxal rek li nga bëgg aw ma choix ci li nga fi wax loo def baax na defal lu la neex loo nga gis wuy ma yére bi ma soloon démb bàyyi naa fa 150 000 waaw dindit 100 000 yaa ko moom lay wax nii maa la defal loolu surprise loolu du dara yow tamit. 100 000 ni ci li ma defal sa xol nii. jëlal 100 000. bii jëkkër ku ko am loo di wax. bii jëkkër saay. ma ci koor la mu nekk. du ma fee ne di dakkasa. du ma fi ne di dakkasa. waaw da ngaa woyof tànk nag. ma fi ne di dakkasa. wala 100 000 yooyu doo ma ko wax ñaari tax nga du may def. damay jël benn 10 000 francs rek ma yónnee ci Fama. ne ko maa la ko may ndogoo ci. Miss bàyyi ko xaalis bi dama koo soxla dégg nga. waaw baax na defuma ko léegi. wala di la may nga naan danga koy may. dama ko ci bëggoon compal rek. bu ko ci jox dara. ñëw.